len yermande xol len fi ma nek suma passeport senegal bi am visa amerique daf ma rero bu gambie la yor amul visa amerique mu duma dem amerique auto la jël dugu karang dem bagn bigé fa tak billet d'avion ñew sierra leone dugé sierra leone dem togo légui ma ngi ni nigeria wetna xol len fi ma nek ndax yene ngeen ma li xol len fi xol len suma dal li pyjama sax la son pyjama la son seen yaram na taw yalla la tol baluna yalla won nañ len waxtan suñu bir namuna senegal namuna wali namuna parti suma mak suma xarit namuna ambiance senegal ciebu jeunu senegal namuna ciebu jeunu